ولد خير ساتي الأقدار وتنتمي لكسر الأقدار بسم الله الرحمن ولد الرحيم خير ساتي حمدا الأقدار لذي الجلال والإكرام وسلامه على أفضل الأنام سيدنا ومولانا محمد سيد الجن والبشر وعلى آله وأصحابه وخلفائه الذين جاهدوا في الله حق جهاده ورضي الله عن عبد الله وخدم رسوله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen YouTube Gaydel TV dellusiwaat nañ ci seen émission bopp jotaayu Murid Sadiq seen mbokk Abdoulaye Thiam di leen ko defal nu dellusiwaat nag ci ñaareelu xaaj bi nga xam ni ñu ngi ko doon def ci maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan borom dërëm ak ngërëm ñu tolloon ci bi nga xamante ni sëñ Touba wóolu na ko ba mu fekk si ko Lambaréné ba mu jox ko lam taalifoon ci at yooyu yëpp mu dellusiwaat Daaru Salaam bi nga xamante ni sëñ Touba egg nañ ba ci ama kasasin mu war a ñibbisi nag Sénégal ci la maam Cheikh Anta bàyyi ko nag Daaru Salaam ñëw fii ci porum Ndakaaru bi di teeru ci sëñ Touba xam ngeen ni ko sëñ Moussa ko waxee ñetti fan yoo xam ni porum Ndakaaru bi day leer nañ ndekete leeruk sëñ Touba gi ak waa ahlu badrin ca Lambaréné ñooy leeral porum Ndakaaru bi ni ko sëñ Moussa ko waxee gaa yi badar ya dar ko mbër may bandaaru deram nga jolli na ba sar Ndakaaru loolu mu ngi amoon ci ama kasasine bi sëñ bi ñibbisee nag bu bato bi costé ñu toog ab diir ñëpp nekk ci xuwa mag ñëpp nekk ci xuwa ndax ñi naan sëñ bi ñëw na ñi naan sëñ bi ñëwut ñu jékki-jékki ba yàgg rek benn tubaab bi génn ne uwa Cheikh Anta kan mooy Cheikh Anta mu ne ko maa ngi nii mu ne ko kay wuyu marabu kay wuyu sëriñ bi waaw Cheikh Anta fekk fa sëñ Tuubaa wax nañ ni keroog sëriñ bi yeesaloo na ko kawaram maanaam watal ko kawaram sëriñ bi lelli noonu ko ay weem ci lañ jékki-jékki ba yàgg rek sëñ Tuubaa ni tëll ànd ak maam Cheikh Anta génn keroog fu waay xam rek róor na fa boppam keroog mbég ak kontaante mi am keroog dootu amaat ci àddina dootu amaat ci kaw suuf ndax mag ñi namoon nañ sëriñ bi namm koo xam ni jéggi na dayoo waaye sëñ Tuubaa bi mu egsee maam Cheikh Anta la njëkk a woo ba mu tàggatoog moom foofu ba noppi maam Cheikh Anta dafa delluwaat Daaru Salaam dem xaare fa sëriñ bi ndax lan sëñ Tuubaa bu ñu bisee moom la war a gane si Daaru Salaam la war a wàcc si ndax boo delloo ci téere ba sëñ Moussa Kam nga naan walaaw yad'u ilaa Daaru Salaam la mbaam ba wax ñëpp ni mu doon a malaam sëñ Tuubaa ba mu fa bàyyi ko mu jaar fi mu jaar Louga dem Ndar demee Ndar ci lañ def nag génn décret bi wane ni sëriñ bi may nañ ko liberté provisoire mu war a delluwaat ci ak njabootam ba ñu woowaat ko ba mu fa jógee nag mu jaar bari jàmm Cissé ba mu fa jaaree ci juróomi fan ci weeru koor nag ci la ñëw Sànnusi ba mu ñëwee Sànnusi ci la ko suñu borom xamal ne ko nag ndigal li mooy weeru koor yëpp fii nga weer ci Sànnusi sëñ Tuubaa nekk fa weeru koor ba juróomi fan ci weeru koor yi wa mu doog faa départ nag jaar fi mu jaar yëpp kër suñ jule Cissé jaar ci Ceex yëpp jaar kër sëñ Cheikh Diop Dagana jaar ñaxal jaar fi mu jaar yëpp ba ñëw nag Daaru Salaam sëñ Tuubaa kon bi mu ñëwee nag Daaru Salaam moom sëñ Tuubaa mi ngi ñëw nag gane si maam Cheikh Anta ci ñaar fukki fan ci weeru kore nga xam ne sëñ Tuubaa diggante bi mu jógee ci géej gi ba ni mu yegsee Daaru Salaam mu ngi toll ci ñaari weer ak fukki fan ak benn ndax juróom-ñeenti fan ci weeru Shaaban ci la sëñ Tuubaa ñëw Ndakaaru ba ñaar fukki fan ci weeru kori ci la sëñ Tuubaa soog a yegsi Daaru Salaam bi muy ñëw nag mu ngi bàyyi ko fu ñuy wax Kër Manumbe war fasu magam ju wax sëñ Mbakke Maane mënoo war keroog moom sëñ Tuubaa yegsi Daaru Salaam dibéer ci guddi ci la yegsi Daaru Salaam ci ñaar fukki fan ci weeru kori wo bi mu yegsee Daaru Salaam sax sëñ Tuubaa bi ko maam Cheikh Anta teeroo ba nuyoog moom
sëñ bi li mu ko jëkk a wax mooy Cheikh foo may dalal Cheikh foo may dalal wax nañu maam Cheikh da nee na kaddu googu bu ëllëgee bu demee àjjana sax mënu faa dégg kaddu gën a neex kaddu googu sëñ Tuubaa waxoon keroog Cheikh foo may dalal ngan nga nag diire na juróom-ñetti fan diirub juróom-ñetti fan la borom gaawaan lépp luy bégal Serigne Touba ak ñi mu àndal def na ko keroog bis bu set wax nañu borom gaawaan daana ren di fukki nag ak juróom ak fukki bëy ak gileem ba juróom-ñeenti fan ba juróom-ñetti fan yi mat nga xam ne ba mu àggee ci juróom-ñetteelu fan ba sax bëggoon naa ren di nit bëggoon naa am ku mu ren di ku tudd As Kamara terale ko tan yi jox ko tan yi ngir lépp rek ci berndeel sëñ Touba sëñ Touba ne ko Cheikh baax na macha allah Cheikh lépp mat na ginnaaw ba nag kooku mbëggoon rendi muy As Kamara moom ci la ko sëñ Touba jël nag jébbal ko Maam Mor Jaara magi mag borom Saam moo tax sëñ Moussa Ka wax ca bayit ya ne ma wax la bis ba Cheikh Bamba ñi bisee ba woo ko naa kiri ca ama kasasi bisub di béer di nit fan ca kore wa nit fan mooy ñaar fukki fan la gonte kër Mandumbe ànd ak fere ya war ngelamul magam ja Mbàkke maane maanaam fasu ngelamu ca digg guddi la ni jaas fanaani Daaru Salaam fa kër borom gaawaani réew mépp dikk akub tijaani am na fa ay bis ngan ngaaraw tabaski ngan nga wayoon naa ko ca Sidi Mbàkke yëral ma marsi yëpp borom gaawaani loolaa ko fàttali melo jinaani fukki nag ak juróom ci bis bu nekk ànd ak gëléem ak fukki bay lay sàkk ba mu ay bis Cheikh ni tey ma ren di nit kuy taxaw jox tan ya ñu màndi dafa wax ni ba muy ay bis Cheikh ni tey ma ren di nit kuy taxaw jox tan ya ndax ñu màndi daam ni ko jaaraama mu jàpp ab jaam jébbal magam sëriñ Mamar borom Saam nit ak juróomi weer ca kori wax keroog di altine la ànd ak fere ya ba mu fa amee ñaar fukki fan ak juróom-ñett ca weeru kori wa ci la sëñ Tuubaa jóge foofu nag ànd ak fere ya dem Daarul Manaan sëñ Tuubaa mu ngi jógee Daaru Salaam bisub altine ñaar fukki fan ak juróom-ñett dem Daarul Manaan Daarul Manaan gii fii ci gaaras Tuubaa bi fi mbaaxaan doon xare gaalam yi te résidence bu rafet bu taaru ba nekk fa nga xam ni yàllaa ko fay sëñ Tuubaa foofee fa la sëñ Tuubaa ñëw dal si ak Maam Cerno xam ngeen ni histoire bu gudd la waaye ba fa sëñ Tuubaa nekkee kër ga tubaab yi joxoon nañ fayoon nañu ay doomu aadama ñu lakk kër sëñ Tuubaa gi ba kër ga lakkee ci la ko sëñ Tuubaa yëgaloon sëñ Daam Abdourahmane bindoon ko lettre ba rafet boobu mu ko bindoon fa ila malikil quran wa mawlid zaman Abdourahmane mujibuhu i'lam bi anna baydi ihtaraqa ihtiraqan xarqiyan ila axiri ci la sëñ Tuubaa nag daal di tuxu dem dëkki daaru alimul xabiir ci fi ñuy tuddee Daaru Salaam ndaam fii tolloo kër soxna Jom Mbàkke gi fa la sëñ Tuubaa tuxu woon sëñ ndaam daal di tuxoo moom daaru alimul xabiir ñëw dëkk si fii di daarul Manaan sëñ Tuubaa boole sëñ Daam Abdourahmane Lo ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Cheikh Ahmadou Lumbe Mbàkke ak Cheikh Ibrahima Fall ñoo liggéey kër ga bañ ko liggéeyee ba muy yegg nag ba kër ga yeggee ci la sëñ Tuubaa nag tuxu foofu di Daarul Manaan jóge Daaru Alimul Xabiir ñëw Daarul Manaan xam ngeen ni daa yabaloon maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin ak maam Cheikh Anta mii ñuy waxtaane tey ñu dem Ndar ngir wuti lal ay meuble yu ñëw ci kër gi lal yooyu sax xam ngeen ñoo waral yoonu gànnaar wi ndax biñ jógee Ndar ba yegg ci dëkk bii ñuy wax ñuy wooyee Ngongo dañoo sippi seeni giléem bañ sippee seeni giléem ngir noppal giléem ya tuuti door a jógaat fala leen ab rij bu baat wolof la moom lañu wooyee en secret ñu koy wax service de renseignement rij bu ñuy wax Demba Gari moo gis saaku ya daal di koy làmb ba mu làmbee daj tànki lali nag daal ne ni sëñ Tuubaa day wutlu ay fital ngir xeexaat ak tubaab bi daal di ko yëgal mbaaxaan it seetantalul da ko daal di yëgal borom Ndar ci diggante boobu nag ñu tàmbali di enquête sëriñ bi enquête yooyu li cëpp sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta la daan yebal ci tubaab bi ba mujj mu jël maam Cheikh Anta jël taalibeem bu ñuy wax Njoogu Njaay
yebal ko ci kër sëñ Tuubaa ga mu dem toog fa dëkk fa ngir bu sëñ Tuubaa soxlaa maam Cheikh Anta rek Njóogu Njaay man ko woo ci bu gaaw ba ni sëñ Tuubaa jógee Daarul Manaan bisub gaaw fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu ama aksisin dem gànnaar bi mu ñëwee ba Ndar ci bëccëgu ñaar fukki fan ak benn ci weeru rabiul awal ba fa la nekk fa ba ci fanweeru fan ci weeru gàmmu ci diggante boobu nag sëñ Tuubaa woowoon na maam Cheikh Anta borom dërëm a ngërëm ba mu fekk si ko Ndar sëñ Tuubaa binduloo ko ab lettre bu jëm ci borom Ndar mu yóbbul ko ci kër yet nag yoro sëñ Tuubaa ba nga doon xamal borom Ndar ci lettre ba ne ko gannaawu këram ci Daaru Manaan loolu sëñ Tuubaa ñaawlu na ko ba fa ñaawlu yam te it sëñ Tuubaa béggu ca lettre boobu sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta la ko jébbalaat mu yóbbul ko borom Ndar ci kër yet nag yoru borom Ndar it bindaatoon na ab lettre jox ko sëñ Tuubaa maam Cheikh Anta moo ko indil sëñ Tuubaa sax ginnaaw ba wax nañu sëñ Mor Faati Touré Mbàkke moom maam Cheikh Anta di jarbaatu maam Cheikh Anta moom la jox lettre ba mu yóbbul ko maam Cerno mu téel ko ba mu del siwaat moom sëñ Tuubaa jógee Ndar dem Dagana ba mu egsee Dagana nag foofu maam Cheikh Anta tànnaat na foofu ci ak njabootam ci ay taalibeem ñoo xam ni dañuy ànd ak sëñ Tuubaa ci yoonu gànnaar ngir di ko doxal ay yitteem di ko taxawu ñu mën caa ràññee Cheikh Ahmadou Ndiaye Diop Njóogu Njaay mi ma tudd léegi ak sëñ Modou Gueye Karosé moom nag maam Cheikh Anta daana dem gànnaar di ziyaare ji sëñ Tuubaa di ko yóbbul ay hadiya jóge na Daaru Salaam ba tey dem gànnaar di yóbbul sëñ Tuubaa ay hadiya waaye nag daawu fa toog bi sëñ Tuubaa ñëwee ba nekk Ceyeen it naka noonu maam Cheikh Anta daana bàyyi ko Daaru Salaam di ñëw Ceyeen di ziyaare sëñ Tuubaa di ko indil hadiya naka noonu bi sëñ Tuubaa nekkee Njaareem daana fa dem lu bari di ko fa fekki di ko ziyaare ndax xam ngeen ni sëñ Tuubaa moo ko ne woon na féete Daaru Salaam ba tax na maam Cheikh Anta sancoon na ay quartier goroon na ay quartier ci Njaareem def ko ab dal lu mel ni kër Cheikh Anta ak kër gi mu tuddee woon Paris nga xam ni ba mu ko sancee maam Cheikh Ibra Fall la woon ngir mu léemul ko kër ga maam Cheikh Anta nag ñu wax tuuti ci ay jikkoom maam Cheikh Anta nekkoon na ku tabe nekk ku baax waaye nag sëñ Tuubaa daf ko defaloon mu nekkoon borom wërsëg woo xamante ni kenn xamul mënu ko woon a takk ndax maam Cheikh Anta dugg na ci barab ba tàyyi di jënd ñu ne ko fii yaa ko moom wax nañ ni mas naa jënd fukki oto ak ñaar yu bees tax ci benn bis fayandoo ko kon kooku sëñ Tuubaa defaloon na ko wërsëg moo tax ñu ko doon wooyee borom dërëm ak ngërëm borom jannati ilal jannati bi sëñ Tuubaa dem Ndakaaru ci 1921 woo goo ko Merlin woowoon 1921 keroog ba muy dem mi ngi àndoon ak Cheikh Moustapha Cheikh Massamba waaye wax nañu maam Cheikh Anta mu léewoon saxaar ga ci 3 junni saxaar ga amoon na première classe loolu xam naa du ñàkk ñëw bis waxtaane yoonu Ndakaaru woowu ak la ci aju yëpp bin ñu bisee Njaareem ba mu delluwaat gaawaan wax nañ sëñ Tuubaa ñëw na fekk si ko gaawaan gane ko fa 2 fan maam Cheikh Anta nag nekkoon ku bëgg sëñ Tuubaa ba jéggi dayoo bëgg gi bi ñu ubbi émission bi rek am na lu ñu ci waxoon waaye sëñ Tuubaa bindoon na ko lettre di ko seereel ak cofeelam ci moom maam Cheikh Anta di ko seereel tamit ak murid saadixam xam ngeen ni sëñ Tuubaa ñi mu wooyee murid saadix bariwul waaye maam Cheikh Anta mii sëñ Tuubaa boole woon na ko ci ay murid saadixam ñu déglu lettre bi ko sëñ Tuubaa bindoon di ko seereel ak murid saadixam sëñ Tuubaa da ko wax ginnaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wax ne ko i'lam anna allaha tabaraka wa taala sarafa anka shay'an law wasala ilayka lamma ahbabta shay'an sëñ bi dañu ko cheikh na nga xam ni yàlla tabaraka wa taala fanqal na la daqal na la mbir moo xam ne bu egsi woon ci sa kaw dootoo bëgg dara ci àddina dootoo yëg dara ci àddina ndax métit li tax yàlla wu dëppal la ko nag laa la bëgg a wax mooy nekk nga nekk sama murit saadiq nekk nga nekk sama murit ba nekk saadiq loolu tax yàlla dëppal la ko nekk ngeen sax ci di ma liggéeyal moo tax yàlla wëlbalti la mbir moom ba agsiwul ci yow mbir mi la yàlla wëlbalti nag
sarafa anka shay'an law wasala ilayka lamma ahbabta shay'an ash-shay'u alladhi kaana yubki kulla man ahabbaka min an-nas. Sëñ Tuubaa ne ko yàlla wëlbati la mbir moo xam ne wax si woon ci yow dootoo bëgg dara, mbir moo xam ne dana la jooyloo mboolem koo xam ni sab soppe la. daal di koy tegal nag wax ju biire ne ko lawlaa qawluhum sudurul ahraar xuburul asraar la xultu laka xawlan laa tazaalu tatafakkaru fii abadan wasalaam. Sëñ Tuubaa ne ko bu du woon li gaa yu baax yi wax ne dëndu góor yàlla yi mooy bàmmeeli secret yàlla yi kon dinaa la wax joo xam ne doo dañ di ci xalaat sa giru dund wasalaam. ginnaaw loolu nag xam nga ni Cheikh Anta it maam Cheikh Anta bindoon na ab lettre Sëñ Tuubaa di ko yónnee ko ginnaaw bi mu ko móolalee xasida. foofu tamit ñu leeral fi ni maam Cheikh Anta mu njëkk a móol xasida jox ko Sëñ Tuubaa moo tax jànkatu xasida bu mën a doon rek ameel nga njukkal maam Cheikh Anta mu njëkk a móol xasida yi yónnee ko Sëñ Tuubaa bu mu ko móolee sax da ko boolee lettre bu rafet di feeñal Sëñ Tuubaa ak yéeneem ci liggéeyal ko ak bëggum ko bëgg. bi ndaw li yegsee Sëñ Tuubaa dafa bëgg lool kontaan te lool daal di koy tontu lettre boo xam ne wax na ko wax ju rëy ndax Sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu faqad wasala al kutuba ilayna maqbulan mardiyan ladayna fa juzita xayran tatamanna bihi jumlatan min amsalika an law faalu misla ma faalta. Sëñ Tuubaa daf ko wax ne ko gannaaw bi ma la delloo nuyoo yow Cheikh Anta téere yi nga moolal ñu ko agsi na ci ñun, liggéey bi agsi na ci ñun, ñu gërëm ko lool sant ko lool nangul la ko nag. yàlla na la yàlla fay koo xam ne mbooleem say nawle dana nu ngéejoo am pay gu tol noonu ci buñ defoon lu mel ni li nga def. yàlla na la yàlla fay koo xam ne mbooleem say nawle ñoom ñëpp daanu bëgg a def li nga def ba am li nga am. daane ko waalam annaka fajatani fajata surur wallahu tabaraka wa taala asalu an yafjaaka fajatan waxad wajadani xaamilul kitab mustaxilan lima yurdi llah tabaraka wa taala wa talabtu minhu taala ma talabtu minka wala ma talabtu laka. Sëñ Tuubaa ne ko na nga xam ne yow Cheikh Anta ni bett nga ma mbettu mbéttee waaye da nga xam ni yàlla maa ngi koy ñaan tabaraka wa taala mu bett la mbett moo xam ne dana féete ko sa njot. ni ko da nga xam sa lettre bi nag fekk na ma nekk ci di itteewoo lépp loo xam ne day gërëm loo yàlla maanaam luy jur ngërëmal yàlla ci la ma sa lettre bi fekk kon nag ci biir loolu sàkku naa yàlla ci yàlla mu defal la li ma la sàkkul. loolu lettre bokk na ci lettre yi ko Sëñ Tuubaa bindoon. xam ngeen ni maam Cheikh Anta sanc nay dëkk ndax Sëñ Tuubaa sancoon na ko mu sanc ay dëkk ni ma la ko waxee ci bi muy ubbi waxtaan wi ne ku sancul doomi soxna bu sancul réer. maam Cheikh Anta sanc na ci dëkk bu ñuy wax Sànjara Sàqami Ndaak Ngaan Gaawaan mu nekk ci Kawlax ak Gaawaan gi ci Mbàkke ak Gaawaan gi nga xam moo nekk ci Bambey sanc na Ñaaxeen ak yeneen dëkk mboolem région Sénégal it amoon na fi fu ci ne kër lu demee Dakar amoon na fa kër Tëngéej Bargny Ndar Tiwaawan ak Pire ak Thiès ak dëkk bii ñuy wax Xombal ak Touba Toul ak fee ñuy wax Bambul mu nekk ci wetu Sokone amoon na fa kër. lii lépp nag da koo defoon ngir tarbiya ñi mu àndal ak tarxiye leen. amoon na kër it ci Mbàkke Bawal ci wetu tribunal bi amoon na kër ci Jurbel wax naa ko sànq tudde woon ko Paris. maam Cheikh Anta ci biir liggéey bi seexal na ay cheikh ndax bu ñuy wax ci cheikh ci yoonu Murid Cheikh Anta tax ñu koy wax ndax moom la Sëñ Tuubaa njëkk a seexal ci njaboot gi bi mu am fukki at ak juróom-ñett la ko sëñ bi seexal moo tax nga dégg ñu naan Cheikh Anta ne moom tuddul cheikh ndax moom Sidil Muxtaar la tudd. cheikh yooyu bokk na ca si Ibrahima Dia sëriñ Alaaji Mandiaye Diop sëriñ Mor Faati Touré Madina nga xam ni jarbaatam la sëriñ Layfa Touré sëriñ Masila Ndaak ak ñeneen ak ñeneen. bii nga xam ne noppi naa gis Sëñ Tuubaa it ku ne xam ne dafa jëloon boppam jébbal ko Cheikh Mouhamadou Moustapha ànd ak moom ànd bu rafet ci 1927
bi nga xamante ni dugg nañ ci 1928 ci la demoon aji nag damay ragal ni deesu ko mën a waxtaanee ci émission bi xanaa ñu wutal ko beneen émission ndax maam Cheikh Anta ku ràññiku woon la ci wàllu économie. xam ngeen ni bi ko sëñ Touba boolee ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp bi mu leen wàccee kenn ku nekk daf laa yóbbu ci ab sancal la nga nekk fa di bay ñii ñu ngi doon bay ci mbayum dër ñii ñu ngi doon bay mbayum noor maanaam ñii mbayum noor ñii mbayum nawet te ku ci ne la nga doon bay maam Cheikh Anta moo ko moomoon nga xam ni dafa boole woon commerce moom maam Cheikh Anta boole ko ak bay te lépp lu mu ci am itteewoo ko lu dul liggéeyal ci sëñ Touba jox ci sëñ Touba addiya ak dimbali jaam ñi ndax sëñ Touba def ni ko woon Cheikh téyel ma sama zahir mu téyel la sa baatin loolu tax maam Cheikh Anta nekkoon ku ràññi ko tubaab bi sax dañoo demoon ba ragal ko jox ko cër ndax wërsëg bi mu yoroon xam nga tubaab moom xaalis rek la bëgg moo tax maam Cheikh Anta tubaab yi dañ ko joxoon cër boo demee ci dëkk bi ñuy wax ci Italie dëkk bi ñuy wax Pisa boo demee da nga fekk lu mat ñaar fukk ak juróom ci ay personnalité ay borom alal ci àddina bi menn maam Cheikh Anta moo fa nekk di nit ku ñuul te loolu defalu ko kenn ku dul ci Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wax nañu boo demee Marseille ci port ba noonu boo fa demee boo wàccee ci aéroport bi def nañ fa ay textes yoo xam ne dañ ko bind ci maam Cheikh Anta ci bi muy aji ak na aj ga dem yëpp ndax aj gi maam Cheikh Anta def na ci lu yéeme ndax yóbbu woon na lu mat juróom-ñett fukki nit ak juróom bokk na ñi ñu miinoon ku demee ni ànd naag alaaji Mbàkke Buso Cheikh Mouhamadou Fadal alaaji Ibrahima Dia sëñ Ahmadou Ndiaye Diop loolu nga dégg sëñ Moussa Ka naan Ahmadou Ndiaye mayoro Ibrahima yaa leen xamal maqaama Ibrahima ñooñu la àndaloon ak doomam ji nga xamante ni mooy alaaji Takko kon mën nañoo wax ni maam Cheikh Anta ku joué woon la ci wàllu économie demoon na ba budget Sénégal moom moo ko doon garanti maam Cheikh Anta fa àggoon na foofu te lépp rek amul lenn loo xamante ni daana ko ci def lu génn yàlla ak yonent bi ak liggéeyal sëñ Touba maam Cheikh Anta noonu la meloon jël léppam jébbal ko sëñ Touba mës a bëgg ci boppam dara mës a xëcc ci boppam dara lépp dafa ko jébbaloon magam ju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ku ne xam na it ne ci biir liggéeyu sëñ Touba bi am na ci at yoo xam moo ko àggale ndax sëñ Touba neewoon na ko nattu yi des na te yaa koy àggale te mooy yóbbu gi ñu ko yóbbu woon Ségou ca Mali ñu arrêté woon ko denc ko fa mu nekkoon fa juróomi at yoo xamante ni dafa nekk di fa liggéeyal sëñ Touba ba ni nga xamante ni wax nañu Serigne Saliou Mbacké dem na fa fekk ko fa ak Cheikh Mouhamadou Fadal sax moo ko jëlee woon loolu yëpp incha allah bu ñëwaatee ci ñetteelu émission bi danañ leen ko indil ndax aj gi dafa am solo lool te yaatu lool ndax aj goo xam ni dem nga ba maam Cheikh Anta bi mi ñibbi sax jënd na ab tapi bu cher bu ñëwee jox ko tubaab yi sërite ne leen sëñ Tuubaa daa aji woon moo leen indil sërite boobu loolu kon ndax dadaa wax ni sëñ Tuubaa jënn yéene laa xam yoo xam ni amoon na ko te jotu koo def ci zahir moo tax mu bëgg koo defal mooy dem Makkatal Mukarrama kon mbokk yi nga xam ni ñooy topp seen YouTube loolu lañ leen indiloon ci seen émission bi nga xam ni mooy jotaayu Murid Saadix ñu doon waxtaanee ñaareelu xaaj bi ci kii nga xam ne mooy Cheikh Sidil Muxtaar di gën koo xam ci maam Cheikh Anta borom gaawaan borom Daaru Salaam borom dërëm ak ngërëm borom jannati ilal jannati yaa na ko suñu borom dollee fayal te taas suñ ci barkeem ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.